Dembo neexoona baarun abil bashar auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk rek sa tur ak sa sant di la ñaanal yàlla fa nga nekk yàlla defal la jàmm. tey nag bu ngeen ñu gisee ngeen xam ni lu rëy xew na lu màgg muy lan muy guddi cheikh bu muy lan muy suñu maam Cheikh Abou Mouhamed Kounta mi nga xamante ni si nii weer wii weeram la comme niñ ko waxee rek weeru ngëneel la waaye weeru barke la fa tabarakallahu muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu génn ci àdduna. tey nag ñu ñëw fii ci kër goo xamante ni si nii wax dëgg yàlla kenn du laaj fii lu ñu fiy def muy kan Cheikh bu Diop fa tabarakallahu muy kenn si njaboot gi waaye di kenn si borom Ndiassane. damay wax chaque jour naan maamam Cheikh Abou Mouhamed Kounta daf ko faral tabarakallahu mu doon koo xamante ni si nii ku mu gis rek dina la yar muy mag muy ndaw yàlla baaxee ko fa tabarakallahu mu doon missionnaire ci kër gi tey ñu seet si ko nag ma ànd ak suma caméraman suma rakk suma xarit Sidi Lamine Samake fa tabarakallahu ak ki nga xamante ni moo yor Ndiassane TV muy Serigne Hamza Kounta. Best Net nag dañu koy sant bu baax fa tabarakallahu mi ngi def liggéeyam bu am solo lii yëpp moom moo koy def muy Sidi Lamine ñu ngi lay ñaanal yàlla eggale la. tey ñu ñëw seeti Cheikh bu Diop di waxtaan ak moom ci ëtt kër bu boo déggee tur wi nag laajte Cheikh bu Diop tudd ëtt kër bu yaakaar naa mbir mi firi na boppam. Cheikh bu ñëpp xam taxawaayam léppam Ndiassane la waaye léppam borom Ndiassane la ndax dégg naa ci ay waxam mu ni moom Cheikh bu Kounta mooy sëriñam tabaarakaal kooku na lam dañ naan ko laa harwa Diop ñu lay ñaanal yàlla defal la jàmm yàlla barkeel la fépp fu sa maam yi yeggoon rek yàlla na suñu borom bi yeggalal ci barke Cheikh bu Kounta sa turandoo. ñu lay laaj yan jàngat nga ci am ak ki nga xamante ni si mooy sa maam Medoune Diop ak ki nga xamante ni si mooy Amadou Khar Diop ñooñu yàlla boole leen ak Cheikh bu Mouhamed Kounta comme li nga wax léegi seen waajur bu jigéen doon maam Senaba Ndiaye Cheikh bu Mouhamed Kounta jël ko am ci njaboot fa tabarakallahu nga gën ñu see xam looloo waral ëtt kër bu ñëw laaj la ak nan ngay préparé guddi Cheikh bu kàddu yi dañ koy jël jox ko suñu mag suñu xarit Cheikh bu Diop muy missionnaire borom Ndiassane mbooloo mi kon ngeen teewlu Cheikh bu Diop asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين منور الأبصار العارفين بنور المعرفة واليقين اللهم صل على من لا تتناهى مفاخره ومضاياه الذي إذا تكلم رؤيا كالنور يخرج من بين ثناياه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ أبي محمد ابن الشيخ سيدي محمد الكونتي mbokki Sénégal mbokki internet yi yéen ñi ñuy seetaan à travers sunu chaîne bii di Best Net TV ñu ngi leen di nuyu ci turu Ndiassane ak turu xalifa bi Cheikh Bou Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Abi Mouhamed ibnu Cheikh al Bunaama mi xalifatul am li tariqati al qadiriyati al bukaayati al muxtaariyati al bunaamiya ànd ak suñu caméraman Lamine Samake ànd ak ki nga xamante ni moonu jox question yi di Abou Mbaye mu góor gi Abdou Mbaye ñi fi nekk yépp di doomi dëkk bi waaye di liggéey ngir lu jëme dëkk bi kanam ki nga xamante ni moo di Lamine Samake di doomu Cheikh Sidi Samake mu Cheikh Bekay Samake mi ma jàngal alquran kon ñi ngi ci dëkk boo xamante ni dëkku barkeelu la ba ci ñi lay taxaw sax ngay jàllale message dañ lay soññ parce que koo xamante ni fa nga jàngee alquran lu mu jur rek sa sëriña kon nag maa ngi bég ci question yi ñu ma laaj ma war ko tënk te xajul ci waxtu nag xajul ci semaine xajul ci weer xajul ci at xajul ci àddina lu dul jeex nag loo ci am dalay doy danu maa njëkk a laaj diggante yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Seydi Abdou Qadir al Jeylaani ak Cheikh bu Mouhamed Kounta suma turandoo ñu ni ban jàngat laa ci am loolu day ku ñu ko laaj wax dëgg yàlla di nga jaaxle waaye di nga am ndëgër laay su fekkente ni sa delluwaay mooy Cheikh bu Mouhamed Kounta su fekkee ni sa delluwaay
mooy Cheikh Abdou Qadir Jeylaani ak tariqatul qadiriya su fekkente ni sa dal delluwaay mooy Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam na nga njëkk a yëg ni li leen njëkk a liye mooy ñoom bi nu ñëwee xam ni rasulullah mooy royuwaay bi booba la ñu ko roy jox ko seen lépp. Cheikh Seydi Abdou Qadir Jeylaani lay njëkkee wax na ni bi mu ñëwee yor tariqa bi di tariqatul qadiriya mu ni na nga xam ni tariqa bi teguwul lu dul ci ñaari mbir téere yàlla bi ak sunna yonent yàlla Muhammad mu ni koo xamante ni bàyyi nga fi yooyu Cheikh Abdou Qadir Jeylaani nee na bokkoo ci ñun kii kay wàccoon ak maamam dëppoo fa la mën a yem ihlam anna tariqatana mabniyatun ala alkitabi wa sunna fa man xaalafahuma fa laysa minna. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moom moo wax loolu jubóog maamam rasulullah ndokk tombe lan wax ni moo waral ay gaaf ñu ngi ci weeru Shaaban weer wi ñu nekk mooy weeru rasulullah sallallahu alayhi wa sallam weer wi ñu génn mooy rajab yonent bi moo wax ni mooy weeru yàlla mu joxañ boppam joxañ bu dul puukare daat ni weer wi ñu ne nag di Shaaban mooy sama weer daat ni weer wa ca topp mooy weeru sama xeet xoolal ñett yooyu li ci xew su fekkoonte ni amuñu cër ci moom du tombee nii waay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Seydi Abdou Qadir Jeylaani la nu njëkk a gis mu wax ci ay waxam ana kuntu fil ulya bi nuuri muhammadin fa fi qaaba xawsayni ijtimaul aqibati nee na àndoon nag sama maam keroog bi nga xamante ni mi ngi dem di riñaan boroomam di ko yóbbu kaw asamaan waaw nga njëkk a dégg fi ma tëb sànq rasulullah wax ni rajab shahrullah Sha'banu shahri Ramadan shahru ummati waaw léegi loolu ma la wax mi ngi am ci weeru rajab rasulullah bi muy riñaan mi ngi am ci weeru rajab أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا قوله لنوريه من آياتنا إنه هو السميع البصير keroog bi yàlla di yéege yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mani ci rajab la amoon te mooy weeru yàlla xoolal toftale bi Shaaban bii nga xamante ni moom mooy weeru rasulullah sama turandoo ci fukki fan yaak ñeent moom ci la wuy ji boroomam kon kay juboo naag maamam toroy na ko te moom la ñu njëkk a gisit mu wax ni anna alladi rafaxtu mustafa alkarim fii qaaba qawsayni maa jilaani ma àndoon ak maamam rasulullah Cheikh bu Mohamed Kunta nee na fekke naa loolu ñu ne ko foo nekkoon mu ni ci leeri Cheikh Abdul Qadir Jeylaani te moom Shaaban la dem daa di wuy ji boroomam waa amal beneen njàngat lu ci topp ramadan fukki fan yaak ñeent nisfu ramadan Cheikh Seydi Abdul Qadir Jeylaani ci la gane àddina kon kay ñii juboo nañu dëppoo nañu fii nisfi shahri siyaami kaana mawliduhu wa saama duna irtiyaaba nisfa usaani Sëriñ Mohamed Bouna loolu la wax kon fukki fan ak ñeent mu gane àddina ci weeru koor la ca des mu ànd ko nit ñi woorandoo moom Cheikh Seydi Abdou Qadir Jeylaani waaw diggante boobu li ma ci gën a neex nag mooy roy gi ñu ko roy bi ñu amee cër yi yépp seen lépp dañ ko delloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam borom Njaasaan nag ñëw sañc dëkkam bi sañci ko ci kaw téere yàlla bi ak sunna si yoon ci Yàlla Muhammad bi muy dugg si ak ñamu àndaloon ma ngay dox di wax benn aaya wallahu yadu ila daari salaam wa yahdi man yashaau ila siratin mustaqim sama turandoo loolu lay baamu di ko wax moom ñi mu àndal ba keroog bi mu dugg see Njaasaan mu dugg si Njaasaan rek dégg benn baat bu daan ni ko al jaaru qabla daar dëkkandoo balaa ngaa wut kër mu ni tànn naa yàlla muy sama dëkkandoo xelam dem ci baytu way juróom ba Cheikh Sidil Muxtaar ba mu waxoon fanta jaaru na fa ni'mal jaar yaa xayu yaa xayumu yaa jabbaaru mu sañ ci Njaasaan créé ko en 1883 ci jom ci ngor ci fulla ci diine mësta wàcci alquran mësta wàcci sunna ci la mës di dox ci la yar njabootam lii ci tënk moom mooy Njaasaan fa tabarakallahu deuxième question bi ñu ngi ma laaj lan mooy relation maam Amadou Xaar ak maam Medoune Diop seen diggante ak borom Njaasaan comme borom Njaasaan ni mu defari ñëpp rek yàlla ko def mu nekk cadeau ci jullit ñi sallallahu alayhi wa sallam cadeau yu jullit ñi la moom dafa doonu maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gis nga bi muy sañ ci dëkkam bi dëkk bii ñu dendal moo ko fi jiitu Mam Balla Dia fii di Nja ñu naan ko Kewre Dia kër Balla Dia Mam Balla Dia dafa gént
ni sëtu dina am sëtu rasulullah bu fiy ñëw nee na buy ñëw dina ànd ak mbooloo waaye maamam moo ko teg loxo te maamam a ko tànnal bërëb bi muy dëkk mu daal ni kooku de du ma sori waaye bis buy ñëw ngéejoo woon naa dëkkam bi mu rafaatale ko sama dëkk bi ba ma tuddee ko Nja Assaani boobu ci version yi la bokk tundu Njaasaan boobu nee na ñu séeréer yi ñoo ko waral waaye mu ni Nja Assaani comme moom dëkkam Nja la tudd mu ni bëggoon naa mu tuddee dëkkam bi ñaareelu Nja ndax man xam naa ni moom fu mu dëkk rek turam la koy tuddee ndax Madinatu bu la ñuy wax mu ni parce que moom kër la yorul dëkk ni mu donnee maamam rasulullah fu mu dëkk Madina lay tudd waaye bëggoon na mu rafaatale ko Nja Assaani léegi nag maam Medoune ak maam Amadou Xaar ci borom Njaasaan booba sancaguñu Njaasaan ñu ngi ànd ak moom dëkk bu ñuy wax Pire borom Njaasaan nag li ko waral mooy dafa jël seen yaay ju ñuy wax maam Sene Ba Njaay bokk ak Alburi Biram Penda Njéeme mi ngeen xam bi mu jëlee maam Sene Ba fa tabarakallahu fekk booba maam Sene Ba am na maam Medoune macha allah maam Amadou Xaar way juram ak way juru maam Medoune ñoo bokkoon kër ga mu ñëw ak maam ma ndikku bi ñu ko gisee borom Njaasaan jël soxna si maam Sene Ba nag jigéen la bu yàlla mayoon teraanga mu gis borom Njaasaan bëggal ko boppam waaye ñu dox ko ñu daal di ko koy jox bi ñu ko joxee ñoom fekk na lu ñuy war a jàng nañ ko mokkal nañu alquran ba bind ko jàng nañu téere yi ci funuun yu bare bari macha allah fànn yu bari fekk nañu mokkal ko ndax kii ma la wax ñu koy wax seen papa mu ngi tudd ndëri baat bu ñu yàq la Mahmoudou Daari lañu ko tuddee ndax ñu ngi ko tuddee ndëli mu maam Xaali Amar Fall fa tabarakallahu ci Pire ñu ànd ak borom Njaasaan nekk ci toxoom yi bi mu jëlee maam Sene Ba Njaay nag ñuy ñëw ba nekk Baañ mu nekk fa ak maam Absa Boy nekkin bu rafet Cheikh Al Bekkaay moo mag ci doomi borom Njaasaan yi ginnaaw am di buuya mi nga xamante ni moo des ca njàng ma ca gànnaar mu maam nuuj sëy Cheikh Al Bekkaay gannaaw moom Abdourahmane Sene Ba moo topp ci moom moo mag maam Khalifa moo mag Cheikh Sidi Lamine fa tabarakallahu te maam Khalifa moom mooy magu Cheikh Sidi Lamine mu nekk fi nag moom maam Abdourahmane Sene Ba bi mu ganee àddina foofu ci Baañ yàlla dogal na yaayam aussi foofu la ñu ko ropp waaye ñoom maam Medoune bi nu gisee borom Njaasaan fekk jëloon nañu tariqa nga bàyyi xel ni tariqa bii ñu nekk nag qaadir yooni an kullu wirdin wala yooni anhu wirdan loolu la yàlla dogal moom mën na remplacer wird mais wird mënu koo remplacer bi ñu gisee borom Njaasaan nag daal ni kii fu mu ne fa la ñuy ne daal di ñëw jaayanteeg moom mu jox leen tariqatul qadriya ñu topp ko keroog bi ñuy ñëw toxoom yooyu bi ñuy sañc si Njaasaan ñeen fukki nit yi borom Njaasaan àndaloon ak moom ñi ñeen fukk ak benn maam Medoune ak maam Amadou Xaar ci la ñu bokkoon fa tabarakallahu bi nu fi nekkee toog fi ab diir mu créé Njaasaan fa tabarakallahu nekk fi taalibe yi wër ko dafa ni woon yéen duma leen bàyyi sama njaboot ngeen ci sama wet ngeen di nekk lu ko waral booba maam Abdourahmane dem na gànnaar léegi nag mu xam ni moom moo leen jur ndax mooy denc seen way jur maam Medoune ni ko su ma nekkee sa wet duma la sori te baat bi dafay tudd bëkk nekk te man dey li ma gënaloon mooy nga daggal ma suuf ma fay béy moo ko daggal suuf soosu ñuy wax kër bu ca Dakar doj maam Amadou Xaar gis loola ñëw moom it sàkku loolu mu daal di koy jox daaf kenn ku nekk def na la borom dëkk ñu nekk fa di fa def taxawaay bu rafet mu bàyyi leen fa it jàngal leen it asraar ñu dolli ca lañu xamoon kooku moom moo leen ko jàngalal boppam bari nañu feebar damay bañ a tudd tur yi te maam Medoune da daan faj lenn li kooku ku laaj ku mel ni papaam mu dina la ko mën a wax bari nañu feebar te maam Amadou Xaar da daan faj lenn li wax sa bopp nag neexul waaye nag li ma la mën a wax daal taalibe lanu comme taalibe yi wëroon borom Njaasaan nag ku ko mës a wër rek dara nga ku mës a nekk ak moom rek dara nga mu yar leen ni mu yaree ñeneen ñi ñu nekk fi dund gu rafet ba am fi njaboot maam Medoune mi nga xam moo jur tey sama maam Abdou Diop moo jur sama maam Ismaïla Diop macha allah moo jur sama maam Marema Diop borom Njaasaan yabal na Cheikh Al Bekkaay mu ñëw jël doomi maam Medoune ju ñuy wax Marema génn àddina mu daal di fàtte buntu bi maam Mati Cheikh Al Bekkaay jël maam Mati
am ci Cheikh sama bàjjen Mintu Kunta ñu naan ko Biti, am ci sama papa Amdi Bekaay ñu koy wax Amdi France, njëkk na ca am Fatimatu ñu koy wax Mata, dafa teel a génn àddina, ak ku ñuy wax Mbarka Bekaay. Mbarka Bekaay moomu tey jii la ñu tuddee Mam Mbarka mii jur sëñ Mam bu Xalifa, macha allah. ñooñu ñuy dem mu génn àddina. Mamati Charles Bekaay génn àddina ñu jox ko Cheikh Abdourahmane bu mu am ci sama papa Ahmadou, am ci sama papa Sidi Makhtar, am ci sama papa Ammu fa tabarakallahu mii ngeen di gis muy xalifa Cheikh Abdourahmane bu ak seeni rak sama bàjjen Seyna boog suma bàjjen Fatam ak képp ku nu bokkal. maam Amadou Xaar moom moo jur sama maam Bu Diop. Bu Diop ma nekkoon Thiès, Bu Diop moo jur sama papa Pape Diop Matam, moo jur sama papa Cheikh Diop, moo jur suma bàjjen yooyu nga gis sama ñoom bàjjen yaam ak képp ku ajoo ci maam Bu Diop. waaye moo jur sama maam Sid Diop, sama maam Sid Diop moo jur suma papa Ismaïla Diop mii ngeen di gis. kon ñii am nañu fi njaboot te seen njaboot it kenn la ci pas-pasam rëccul. kon nag mag ñooñu yal na yàlla taas ñu ci seen baat. bi ko ñetteel mooy ban message lay joxe, di ko jox jeunes yi, di ko jox suma bopp, di ko jox àddina, mooy nanu ràññee. il est temps que nit ki xam lan la am. jamono yëngu na, jamono ubbeeku na, ku sàggan ci sa jamaa ñu def ko përëm. ñii ñu nekkal te nuy sunu kilifa rawatina jàngale borom Ndiassane lépp ci simplicité la ko teg, lépp ci woyof la ko teg, waaye mu tegu ci kaw dëgg. raxuñu, duñu wax ci suuf di wax ci kaw. nañu dëggu te nañu yéenante jàmm. itte bi am solo nag mooy xam lan nga am d'abord. lan mooy jàngale borom Ndiassane nga nekk ci. te moom du jóge ci kaw di wàcc ci suuf, dafay jóge ci suuf jëm ci kaw. mu ngi dénk ñépp, ndax jàngaleem rek lay waxaat ni nanu fonk seeni way jur. topp na way juram ba lenn ci li mu am ci barke la ca ëpp toppee ko ko may. bam way juram wu góor wi nga xamante ni gisu ko moom borom Ndiassane noona la toppee magam yi. lu mu am jox na leen ko, lu ñu am bu fekkente ni wàllu alal la bàyyi na kook ñoom. def leen ay kilifaam, fonk leen, topp leen. ñu laaj ko mu ni yéene bu ma amoon ci sama way jur la, comme gisuma ko, képp ku suma bàyyi jur maa ngi lay xoole bët bi. fonk yaayam it, yiir ko. amoon na mag ju mu bokkal ndey ñu koy wax Xaali Abdou Mbay, qaadi la woon, mais borom Ndiassane su ko daan xool du ko siggi xool ngir respect bu mu amoon ci moom. kon respect boobu lay ñaan nañu ko delloo si. dëggu googu lay ñaan aussi nañu ko delloo si. toppante boobu lay ñaan nañu ko delloo si. te ñu xam ni ku am lu kenn amul da nga koy téye nu ko kenn téyewul. di woo jeunes yépp, ku ci yorul wirdu qaadir na nga ñëw jël si ko. wirdu qaadir amul danger, te yàlla day dogal sa àddina nga koy njëkk a gisee balaa ngaa dem yowmal qiyaam. kon ñu ngi ñaan na ñépp ñëw jël si wirdu qaadir. li njëkk a wóor te nekk te borom garanti ko, ku koy def di nga am sutura àddina balaa ñoo àgg àllaaxira. loolu rekk laa doon wax. lu jub ci wax ji nanu xam ni barke borom Ndiassane la. lu ci dëng jàmm bi doon wax mooy Ubaydullah te matul. yal na yàlla xiir ñu ci sunu pas-pas. lu ñu am yal na nu am yàlla, lu nu ñàkkit yal na nu am yàlla ci darajay rasulullah. lay la bu leen fàtte démbo neexoon na baarun abil bashar